ki nga xam ne moom moo jiite dëkk bi muy sëñ Alxaaji Njaay ngir mu dalal mbooloo mi bu ko defee ci kàddu yu gàtt rek ñu jox sëñ Abo moom sëñ Jiilim sëñ Fallu mu wax ci turu daayira bi buñ ci noppee jox sëriñ Saaliwu Jaxate ci waa Daarul Maarif al Islaamiya turu sëñ As Jaxate mi nga xam ne moom mooy kilifa ga ak buñ noppee it kilifa ak jotaay bi dinañu soññu ak ci ay kàddu defee ñu mën a tàmbali njàngale mi incha allah ak ni muy doxee bu soob yàlla kon ñu jox kàddu gi sëriñ Alxaaji Njaay mi nga xam ne moom mooy chef de village su fii ci Ndindi. asalaamaaleykum wa rahmatullah. yéen mbokk fi teew nag leen di nuyu jiital ci nuyoo bi sëñ Ahmadou Badi mi nga xam ne mooy ci kilifa ak jotaay bi di ko siyaare te di ko ñaanal yàlla fanu gudd yàlla defal ko bépp jullit di leen dalal jàmm di ñaan ci jotaay bii ñu toog lépp luñ ci yéene yàlla yóbbul na ko fañ ko foogul woon tañ fekk ko nun ñëpp tam ànd ak jàmm ak njëriñ nag ñu jëriñoo ko maa ngi sant yàlla ci dikk ngeen dikk fii di leen sant it ci xalaat bii ngeen nas lépp jëmale ko ci Ndindi ngir doxal Ndindi kon ñu ngi leen ci sant bu baax di leen jaajëf di leen dalal jàmm di leen baal àq rek te di leen balu àq ndax ñu jox la kàddu rek dala waxal dafa xaw a jafe waaye dañuy jéem rek kon noo ngi sant yàlla bu baax niñ ko waxe woon rek di woowaa dëkk bi yëpp nag ñi nga xam ne am na xale yoo xam ne war nañoo xam lu nañ ñëw andi seen xale ñu xam lu fii ndax lépp njëriñ dong la ndax kat dara mënta dox te amoo xam-xam looy def leen dafa war a am xam-xam nga doog caa mën a bu dee jaamu yàlla ngay def da ngay am xam-xam ba mën a jaamu yàlla kon xale yi nga xam ne léegi dañoo nekk ci dëkk bii war a sàkku xam-xam seen waajur bu ñu leen seetaan nañ leen andi fii ndax yomb na lool lii kat ku ne ko waroon a yàkkamti gannaaw dañ ko yàkkamti woon nag ñu am ko tey ñun ñëpp nañ fas yéene ku ci am xale boo xam ne war naa xam lu ñëw ñu xamal ko ndax loolu rek moo ñuy jëriñ waaye di sant yàlla it ci lii ngeen may andil nii ndax nit ki kat koo andil lu ko jomb ka ko andil war na koo sant kon maa ngi leen di sant leen gërëm di leen jëlal jàmm yan yàlla defal jàmm wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh jërë ngeen jëf aoudu billahi min ashaytani irrajim bismillahi arrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin sayidina wa mawlana muhammadin almakin wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimi ajmain mbokk yi asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu ñoo ngi yëkkati sunu kàddu ci turu daayira sëti Cheikh Mamadou Fadal yi waaye itam ci turu commission bi nga xam ne moo yor wàllu daara ci biir daayira bi di jégalu kàddu yi bu baax itam ci kanam sunu kilifa yi toog di tàmbalee sant yi ak ngërëm yi ak nuyoo yëpp di ko teg seen loxo muy Serigne Aliou mu Cheikh Mamadou Fadal ak Cheikh Mouhamad Ahmadul Badawi mu Cheikh Mamadou Fadal di ñaan ñu yàgg fi lool te wér ci ginnaaw bu nu ñaanale Cheikh Mamadou Mountakha mu yàgg fi lool te wér ñaanal Serigne Aboul Baraka mu Cheikh Mamadou Fadal mu yàgg fi lool te wér ak njabootu Cheikh Mamadou Fadal gépp jotaay bi nag xam naa kàddu yi gàtt lay doon rek dañ koy ubbee leeral li waral jotaay bi bu ñu noppee ñi ci war a topp ci incha allahu taala li waral daje bi ku ne xam na ne Cheikhul Khadim radiallahu taala anhu dafa bokkoon ci ay mébétam ni ñu ko ñëpp xamee muy dem Makka ak jumaa ju mag ci Touba ak jàngukaay Cheikh Mamadou Fadal nag bi ko yàlla dimbalee ba jumaa ji àgg ci loxoom da caa tofaloon ab jàngukaay boo xam ne fa la mbokk yi dem di xam lu seen diine ndax dañuy wax ne al madaris xablal masajid bala ngaa dem jumaa da ngay xam loo fay demee ba noppi mu joxe woon ci ndigal sëriñ Alaaji Mbàkke Jaxate
muy daarul maarif islami bii ñu xam nga xam ne ba ñu ko ubbee ba tey jii sëriñ As Jaxate ak njabootam ñoo fa nekk ci ndigalu Cheikh Mamadou Fadal di fa taxawee liggéey boobu yi di ko liggéeyal Cheikhul Khadim nga xam ne ñu ëpp ci jullit yi wala ñu ëpp ci yoon wi wala ñu ëpp ci njabootu sëriñ bi wala ñu ëpp ñuy jàngale ci dëkk bi fa lañ jaar ku fa jaaru tamit kala jàngal fa la jaar muy jànguwaay bu am solo bu am barke liggéey boobu ba tey mi ngi dox ñu ngi ñaanal sëriñ Alaaji Jaxate moom mu yàgg fi loolu te wér moo ko njabootam ndax ñu am ci ngërëmul Cheikhul Khadim ci loolee bi yàlla dogalee jamonoy dox ba mu yàgg njabootu Cheikh Mamadou Fadal njabootu Cheikh Mamadou Fadil ñëw ci ki fi nekkal Cheikh Mamadou Fadil waxtaan ak moom ngir yaatal liggéey boobu yi ci kër Cheikh Mamadou Fadil ñu taxaw fi ab majlis bu niroog boobee ngir barkeeloo ko ca boobee ngir yaatal liggéeyu sëriñ boobee loolee ba tey ma ngay dox kër sëñ Fall boo fa demee ba tey ma nga fa jamono dox ba tey sëti Cheikh Mamadou Fadil yi seen daayira bi nga xam ne am nañ yëngu yu bari ci liggéeyal Cheikhul Khadim xam-xam da caa bokk ba fii soriwul fii dara rek am na daara juñ fi taxawal ju mag yoo xam ne incha allahu taala ñu ngi ci liggéey ba waaye am beneen commission boo xam ne nag dañoo walanteeru ne ñooy taxawal daara waaye tamit dañuy taxawal lu mel noonee ngir liggéeyal ko Cheikhul Khadim waaye ngir liggéeyal ko Cheikh Mamadou Fadal waaye ngir roy ci seen wayjur yooyu yi moo waral tey jii nag ñu woote ngir ubbi daara joo xam ne dañ fi jàngale majalis fii ci Touba Ndindi duppee ko incha allahu taala daarul maarif islamiya bee sëriñ Alaaji Jaxate nekk ngir bëgg mu barkeel na boobay barkeele incha allahu taala loolu itam daayira bi dañoo wax ne yéen jiñ ci am mooy yaatal liggéeyub sëriñ bi rek ni ñu ko amee ci Ndindi fii noonu lañ ko bëgg a yaatale ci kër Cheikh penc Cheikh Mamadou Fadal yëpp fépp foo xam ne am na ñu fa nekk bëgg a jàng te mu sori ci ñoom wala jàng koy xaw faa sori ak fépp foo xam ne am na ku fa nekk mën a jàngale danañ fa ubbi lu mel nii incha allahu taala duppee ko tur yooyu itam mu daarul maarif islamiya farxun daarul mannaan wala kër sëñ Fallu ga ci Mbàkke wala Touba Bogo wala Touba Mérina wala Madina Mbooba wala Thiès wala Louga wala fépp sëñ Fallu am kër rek fas nañ ko yéen a yaatal liggéey bi nag yemaluñ ko ci kër Cheikh Mamadou Fadal waaye dañ ko ubbi julli yëpp képp ku ci mën a jàpp rek ñu ngi lay woo nga jàpp ci ni muy tëddee tamit bi ñu koy nos am nañ ci ndigalu suñu Abul Baraka jaar ci sëñ Basiiru mu miy jëwriñam jaar ci sëriñ Abdul Fatah mi nga xam ne moo yor kàddu kër gi waaye itam mooy jëwriñu dëkk bii di Ndindi ñu waxtaan ak ñoom ñu rafetlu ko lool ñoom seen bopp ñu waxtaan ak chef de village bii di El Hadj Ndiaye sëriñ Lamine mii moo ko doon dox ñu rafetlu ko lool ba am na taxawaay yu bari yoo xam ne moom El Hadj Ndiaye mi ñoo ngi koy sant ñoo gërëm moo ko warlul ki fiy jàngale kon ñi ngi xam ne tamit du yam ci kooku rek waaye lu mu gën a yaatoo rek ñu gën a yaatal incha allahu taala njàng mi itam ni muy doxee mooy na Daarul Maarif di doxee rek ku ñëw bëgg a jàng rek ñu jàngal la incha allahu taala noonu lañ ko fas yéenee doxale kon ñoo ngi ciy woo sëriñ daara yëpp di leen sant ak seen teewaay ñoom ñëpp teew nañ di leen gërëm itam bu baax a baax waaye itam liñ ciy dolli rek moom la ñuy jeexale ku ne xam na ne Cheikh Mouhamadoul Mountakha dafa tàmbali liggéeyal Cheikhul Khadim bu rëy muy mu jamaa bi nga xam ne defe naa sëñ Ahmadou Badawi mii moo ko jiite kon ñoo ngi koy wax wala ñoo ngi koy yóbbante ci sëriñ bi ne ko liggéey bii ñu tàmbali day nekk rek lii day nekk jiwu woo xam ne dañ ko fas yéene ji ngir fas yéene ko ñorale foofee nga xam ne majlis ba ñuy jàng ca biir mu jamaa ba programme ba nga xam ne moom la sëñ bi teg moo xam changé modèle éducatif ba moo xam da ciy yokk moo xam dañ cay joyanti lu ñu ko mën a def rek ñoo ngi digloo ñoo ngi tàmbale ci la ca jumaa ja incha allahu taala bu lee noppee dana ñëwaat ba ci suñu Ahmadou mii sàkkuwaat ci moom programme boobu bii ñu tëral ko fii ci barab bi ak yeneen barab ngir bu nekk suñu participation ñun sët Cheikh Mamadou Fadal yi ci moom jàmm boobu bii waaye ñu bàyyi xel ne nekkul lu beddeeku waaye ki nekk Ndindi xëy na loxoom jotul gannaawam mënul waxtu ne muy xëy dem mu jàmm ba di jàngi waaye li muy jàng fii mooy li muy jàng foofu rek bu noppee fii rek dana mën a aju ca bële incha allahu taala loolu moo nekk yéene daayira bi ñu ne nag dañ koy tàmbali tey jii ci biir njàng mi itamit danañ ci fas yéene njàng mu xaw a mu dëppook jamono am na ñenn lu man ñett ku mel ni Sëñ Abul Baraka male am na yeneen xam-xam yu wuute yoo xam ne tamit am nañu volontaire ne dañ ko fas yéene di ko fi liggéey la sëriñ bi lu mel ni xiraa moom dana ko fi jàngal àllarba incha allahu taala ak yeneen xam-xam incha allah commission scientifique bi dana ci waxtaan danañ ko fas yéene tëral fii
ci bi kenn ku ne bis ba nga man incha allahu taala ñu ubbi ko ñu boole ko ci liggéey bi sëriñ Demba ma lay tamit nga xam ne ku ne xam na ko ci xam-xam macha allahu taala moom lañ jël ngir mu bu jiite njàng mi fii ba baa nuy dongo yi yokkoo rek noonu la jànkat yi yokkoo incha allahu taala kon sëriñ Aliou ñoo ngi lay ziar di la yóbbante ci sëriñ Abul Baraka di wax ne lii mooy suñu yéene lii la ñu bëgg a def ñoo ngi ñaan nag ngeen ñaanal ñu am ci ndam dugg ci bismillah génn ci alhamdulilah te képp ku fi jàng wala nga fas yéene fee jàngale bu mu wuute ak ñooy jàng ci daaral maarif al islamiyya yal na yàlla def ci lépp barke lañ ciy sàkku te ñu am ci ngërëmul Sëriñ Tuubaa loolee loolu yi mooy sunu sàkkuteef bila afatin wala kadrin wala stidrajin amin ya rabbal alamin barke Cheikh Mamadou Fadal wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh bismillahi arrahmani irrahim xaafiru lixfir kulla ma taqaddama wa ma taaqara wa ma baynahuma fahimni al ilma wa sidni ilma wa adaban wa fahma asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ñoo ngi sant suñu borom bu baax di siyaar di ci jiital sëriñ Mahmadul Muntaqa xafisahullah wa raa di ko jaarale it ci jëwrinam sëriñ Abul Baraka ak mbooleem kilifa yëpp di teg siyaare bi ci sëriñ Aliyu ak sëriñ Ahmadu al Badawi ak mbooleem suñu kilifa yi fi nekk di ëndaale it siyaar buñ amee sañ-sañu jottali ko muy siyaareb sëriñ alxaaji Mbàkke Jaxate mu suñu am surtout sëriñ As moom kat daanaka sax bokkoon na ci li yeexal suñu ñëw jataay bi gëddawu gi mbir mi gëddawu ci moom ak mbégte mi mu ko jural daa bokk ci li ko jural ngant yi tax sax mujjut mën a ñëw ndax moom moo ne woon day ñëw waxoon na ko sëñ Moustapha ba amoon yéene ji waaye itteel gi ak réyal gi moo ko far jox ngant ba mënut a teew mi ngi jiital sant bi nag di sant bu baax di ko kawel ndax nee na liggéeyub nit ku baax liggéeyub kilifa nii rek mooy tax ñu xam ne zuriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabil Mustafa tajtahidu lii mooy li koy wéral ndax ci lu leer nee na sëriñ Tuubaa ak bëggam gi sëriñ Mbàkke bu sa wax ne moom la fi bàyyi ci ginnaawam ñett daarul maarif ji moom da cay leer nañ waaw ndax dane sëriñ Mbàkke bu sa dane wa innama sakata anil madrasati li kawniha tabiatan lil masjid waaw daane école bi li mu tuddee bil Mustafa li banal xuduusu madrasatan biha yazulul ada wal jahlu wal kabadu bi ko sëriñ bi daan wax ci ay jamono yàgg na lool boobu noonu la ko daan leerale ndax nee na bi ko Cheikh Mamadou Fadal di wookat di ko jox liggéey bi octobre 1963 dafa tàmbali moom ñëw fekk fa ay nijaayam fekk fa nijaayam ci njàngale ma muy sëriñ Boussa Limane bi muy laata loolu it fekk na Cheikh Mamadou Fadal doon ko liggéeyloo ci njaboot gi waaye noonu ko sëñ Mbàkke bu soo waxee ca mbind ma rek dafa mel ni wutoon na sëriñ bi dane sëñ Mbàkke bu soo dafa wax ne sëriñ bi waajaloon na aw nit boo xam ne ñu sawar lay doon ngir ñu mën a taxawi liggéey boobu kon fekk na boobu Cheikh Mamadou Fadal mi ngi ko doon waajal bi mu ko waxee sëriñ Xamsatu it da koo xamaloon ne ko bëgguk sëriñ Tuubaa la gum amoon yéene lool yàlla jële dara ci ndiggam ngir mu bokk ci ñee taxawi liggéey ba kon nag nee na bu yàlla defee béréb bee moom di béréb Cheikh Mamadou Fadal yi ci di béréb yi gën a néew ci jumaa yi nga xam ne manees naa wax ne kii fa la dale baax fa lañ ko njëkk a waxee ne ko xaala wax na lay tekk ba mu bind ay xasida yu bari daal ko fay amee ñun ñi ñëpp fa lañ jànge noonu la fa suñuy sëriñ jànge yu ñu xam yoo xam ne ñoom mi noonu lañ fa defee loolu ci mbooleem xeeti xam-xam yu fasantiku yu bokkut ba yàlla def yooya di jur yu bari ba jur ganeen ni ko sëriñ Mamour Mouhamadou Fadal yàlla na ko suñ borom dolli ay leer ba beneen bi tijjiwaat ci kër sëriñ Cheikh Mouhamadou Fadal demaat ba njaboot gi daal di juraat beneen mu kiyaat fii day wane ne bëggug sëriñ Tuubaa googu ñoom xam nañ ko ca fas nañ yéene mu law ndax moom kat nee na li mu daan wax mooy bëri na ko ne Cheikh Mouhamadou Fadal bi fi nekkoon waxtu wi ay université Daarul Maarif am na ci xibla yëpp ci dëkk bi ca loolu rek moo nekkoon bëgg bi ndax ba muy tijji bee nekkoon bëggug sëriñ Tuubaa boobu dafa fekk dëkk bi foofu la tolloon ci aw nit foofu la tolloon ci am njàngalin bi mu fiy nekk ci biir jumaa ji di fa jàngale boobu fekkoon na dëkk bi itteewoo woon ko lool
bu ñu xoolee ñi gën a ràññeeku xam-xam ci réew mi lay wax ñu bari jaar nañ fa ca lañ fa jële woon nit ba léegi ñi ñu ràññeewut ci biir yoon wi sax fier nañ ci di wane ne foofa lañ ko jële loolu day wane ne kon bëgguk sëriñ Tuubaa ak ndigaluk sëriñ bi doy caaxaan moo tax nee na moom mi ngi ci sant bu baax di ñaanal suñu kilifa yi mu gën a wéy ndax ndigalul sëriñ Tuubaa la moom ci lu leer Sëriñ Mbàkke Buso moo ko bind sëriñ Tuubaa it bind ko ci Laxad Jaakum daal koy wax sëriñ Yaas nii la ko daan waxe buñ demee ba tey nag yàlla def Cheikh Mahamadul Muntaqa hafisahullah waraa mu yaatal ndigalul sëriñ Tuubaa loolu fii nga xam ne fi la ndigal la tàmbale woon ndax Cheikh Mahamadou Fadal suñu borom ñett yi Sëriñ Mbàkke Buso def wax yëpp suñu borom da ko cee defal tawfeex muy aj Màkka gi ak jumaa ji ba ci daara ji yëpp suñ borom defal ko ci tawfeex ju ràññeeku gu ñëpp xam buñ demee ba tey njaboot gi nag daal di yëg ne loolu kat bu sëriñ bi naan wajaxalhu dëban maskana taallumi sax googu mu war a sax lii rek moo koy indi mooy ku nekk jàpp ne ñaanuk sëriñ Tuubaa googu kat man la doon xaar may ki ko war a wéyal may ki war a tax mu sax may ki tax mu war a wéy mu war a am ndam nee na loolu rek moo tax suñ borom naan walladina amanu wa tabaatuhum zurriyatuhum bi imaanin alaqna bihim suriyatihim ñi nga xam ne dañoo toppoon maam yi ak waajur ya ca lañ nekkoon ñooy ñoom rek ca lii dafa bokk ci li nga xam ne day gàttandu liggéeyub sëriñ Mouhamadou Mountakha bi ndax xam nañ ne dëkk bi am na ñoo xam ne am njàng moo leen di fekk si bëgg nañ ko lool waaye duñu mën a ñëw ndax fi mu ne Daarul Maarif ba léegi yàlla dogal na ne kër yëpp ñaa nga fay jànge waaye kër bunti kër sëriñ Tuubaa yi moom ci lu leer ñëpp a fay jànge boo ñëwee ñu wan la kër goo laajte rek ñun la kii sët la fa goo fa laajte rek ci seex yu mag yi foofa laajte ñu ne la fii la kon ñun ña fa nekk moom fii suñu kër gu bopp la noppi nañ ci waxtu wu nekk ci lépp loo xam ne laaj na ko rek ci luy liggéeyaat programme bi ba mu gën a ndax liggéeyu Seex Ahmadu Muntaxa bii kat lu koy gàttanu dafa fekk dëkk bi da ko aajowoo ci Daarul Maarif bokk na ci benn ci yi nga xam ne seexale nañ ko ak liggéey boobu ña ko doon liggéey boo leen laajoon ñett ñoo ca jël rek ñaar ña mucc ñu ca Daarul Maarif wala sax seen lépp Daarul Maarif loolu mooy wane ne xabul am na ko ca lool am na ko ca bu baax waaw seex fii ñu nekk ci jataay bi suñ Mamor mais dina ci mat seere sëriñ Mamor yàlla na ko suñ borom dolli ay leer ci liggéey bii nga xam ne da koy liggéey ci di yaatal daara yi ak di ko saxal lu mel nii rek la waxoon ne moom kër sëriñ Tuubaa yi sax la waxoon àggoon na ci nañu sax dafa bëgg bu laajee ñu ànd dem ci sëñ Mouhamadul Mountakha ak sëñ Mamor ma la ko doon wax ñu gaaral ko daara yi li ñuy tuddee ay daara yi alxuraan yi ñu war a yaatal ngir daara yi publique ngir kër sëriñ Tuubaa yi ñu tàmbale ko faa def ndax majalis moom ñëpp xam nañu dëkk bi da ko tàmbalee manqué ca da ko ittiwoo fi mu ne nii lool waaw ca majalis yi excellence it mën naa nekk ndax programme bii sëriñ si defar ci liggéeyub sëriñ Mouhamadul Mountakha bi xam nañ ne lañ daan jëli Mauritanie ak Maroc ak yeneen dëkk yi jëlee si yëpp mi ngi ci biir yaakaar naa lool ne bu fekkee ne dañ see boole di amaale ay lijaay say àdduna majalis yëpp ko mën a fekk boobaa sax gaw ma ne ku xam-xam ñor da nga bëgg a demate école ca lii nag mooy cosaanu dëkk bi azala bi moom mooy fexe ba li fi nekkoon ak li sëriñ bi doon jàngale daal di sax ba pare ñu sukkandiku ci loolu ngir tabax ci kawam ñi ngi jéglu bu baax nag ci kàddu yi njëkkati ci suñu kanamu kilifa yi moo tax bi yàlla defee mu am gànt it mu boole maag sëriñ Xamsatu di ab taawam moom laa àndal mi ngi nii moo nekk ci Daarul Maarif gi nekk ci kër sëriñ Fàllu ak sëriñ Fàllu mi moom di waa kër gi jawri na ma ngi nii suñu sofa waaw loolu mu ne kon nañu dem daal ñuy taxaw ba ñu génn sax xawoonam gànt waaye dañoo taxaw bañ génn ngir bañ mu tardé rek xam ne lii wax dëgg moo amoon mbégtey teew ñoo ngi jéglu bu baax ci kàddu yi lu ciy juumit ci wax ci sa kanam yi kilifa dafa jafe lool waaw loolu rek may waral njuumteli yaa rabbi jaalil muridina maa fi isnikal xasini wa samlaj maa jërë ngeen jëf bil alamin wasalaatu wasalaamu ala sayyidil mursalin sayyidina wa mawlana muhammadin amin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ñu ngi nuyu mbooloo mi nuyoo bu tedd muy asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu di leen ndokkeel ci bis bi
di ci am mbégte lool ci teewe si ko maag sama doomi sëriñ ji di sëriñ Ahma mu teew fi magal leen niñ ko baaxoo def nag ni ñeneen ñi def bala ñuy tàmbali wax di def 1 minute de silence kon maa ngi ñaan kenn ku nekk mu jàng fukki Ixlaas ak benn ñu yéene tuyaaba ji sunu mbokk ma di sunu wëllëre di sunu xarit di ku baax koo xam ne nun ñu fi teew moom lañ fi teewal ndax lii ma doon wàlla muy sëñ Mamor bisimilah. ñu ngi tàmbalee nuyoo bi di ko yóbbante sëriñ Ahma ci sunu kilifa ñun ñëpp muy sëriñ Muntaxa ñaan yàlla yàggal ko fi wéral yaramam tàggal yéeneem ndax yéeneem bu lépp lu rafet la te lu ko mat la it damay faral di wax ne ginnaaw yàlla du jeexal mukk te yoonu sëñ Tuubaa bi dafa day yokku kanam rek la war a jëm kon nag ñu ngi ñaan sëñ Muntaxa ñi ko jiitoon ñëpp mu raw leen ci anam yëpp mu raw leen ci ay jëf-jëfam raw leen ci zahir raw leen ci baatin ndax yàlla mooy may rek te yàlla mën na lu ne kon nag yàlla na ko yàlla defal lu mujj daa war a ëpp la ko jiitu ndax bu ñemee doxuñ kon day yëfi daa taxaw kon nag yàlla na raw ñëpp yàlla na fi yàgg nu fi kenn mus sa yàgg yàlla na fi def lu fi kenn mus sa def yàlla na yàlla dimbaloon ànd ak moom li mu bëgg a def lépp boo sottal ko ni mu ko bëggee ginnaaw loolu it ñu ngi leen di sant bu baax a baax ci taxawaay bi ndax lii rek mooy li am solo sëñ Tuubaa li tax nit ñi topp ko ñëpp dañoo xam ne moo leen ëpp itte ci seen borom gën leen a nangoo jaamu yàlla gën leen a jub ñu topp ko di ko roy ginnaaw yonent bi nga xam ne ko amul xel ku ne doo jéem a mel ne moom waaye teewut yàlla def laqad kaana lakum fi rasuulillaahi uswatun hasana te sëñ Tuubaa yëf yi daa dox a dox ba agsi fi mu agsi waaye lay laltaay ji lépp fondement ba mooy jàng ak jàngale rek ab sëriñ loon di jàngale di yare di teg nit ñi ci yoonu yàlla kon nag ba mu fi jógee ay njabootam yi mu fi bàyyi woon ñoom ñëpp ci loolu rek lañ nekkoon benn ku bokk ci sëriñ bi ko xam ne yoroo daara mu saam wala nga yorlu ko bañ demee ba attantuñ ko yorloo keneen te barab bu ne la fay ñuul la fa nekk mos naa koy wax mel mbokk ne ko war nañoo xaw a tiit ndax sëñ Tuubaa dafay nekkoon taxawaay bu mat sëkk di jàmmarloog ñi fi nekkoon di xeex ak ñoom ba gisatuñ ko ba mu fi jógee ay doom wutu ko fi jenn doomi sëñ Tuubaa wala kenn ñemewul leen wooteel ne mel lañ ne sëñ Tuubaa waaye bañ nañ la war a bañ def lañ man ba ñëpp xam ne buñ dut sëñ Tuubaa it mën nañoo toog barabam léegi nag ginnaaw boog kenn ku bokk sëñ Tuubaa di sutu fi ñii xooli sëñ Tuubaa li wala fi wax lañ war a def doomi jàmbaar bu fekk bu jàmbaar it mën a war a xonqali bët te des nañu seet bu baax nag nañ seetoon sëñ bi seete koy doom dañ ko seete ñuy tuddee seeti sëñ Tuubaa sëñ Tuubaa nag li ñuy seetoo ci moom mooy baax rek ndax baax rek la rawoon ñëpp te baax nag laltaay gi ci gën a am solo bokk na ci xam-xam kon nag ñu fonk xam-xam bu baax li ngeen ubbi nag muy daara ji ñuy jàngale te fii ngeen ko defee it ñu ngi ñaan ci daraje borom barab bi yàlla def ko bokk ci yi gën a barkeel ci njàng yi ñi fiy jàng ñëpp yàlla def leen borom xam-xam def leen jullit def leen ñu liggéeyal islam bi ba fi sëñ bi bëggoon durriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyyi Mustafa te caydu yàlla boole leen nu ci yàlla na ko yàlla defee na ngeen ko bëggee ci daraje sëñ bi dama mënewut wax nag waaye li niñ koy waxee xayrul kalaami maa qalla wa dall bu fekkee wax ji matut it lu mu gën a gàtt te xam ne li may wax dëgg la rek doy na sëkk ñu ngi leen di sant bu baax a baax te di leen gërëm te di leen rafetlu taxawaay bi lool te ñaan yàlla saxal ko te fa ngeen yéene ma àgg fa yàlla àggale ko ba romb ko te nga xam ne lii rek mooy liggéey bi lii rek mooy farata yi jàng ak jàngale yaru ak yare li ci des lépp sunna la kon nag wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. bismillahi rahmani rahim sa'ala sa'ilun bi'adabin waqi' lil kafirina laysa lahu dafi' min allahi dhil ma'arij. bismillahi ñu ngi tàmbalee ci turu borom bi
muy allah muy turu mag bi arrahman di bokk ci dakkental yàlla yi muy aji yërëm mbindeef yëpp ci àdduna arrahim di ki yërëm mbindeef jullit daal ci àllaaxira salla ñu ngi ñaan yàlla dolli xewal ala sayid sallallahu ñu ngi ñaan yàlla dolli xewal ala sayid ñaa ci suñu sang ba muhammad wasallim wasallam te musal ko tasliman ak musal fa man koo xam ne kaana nekkoon yar juudi yaakaar liqa arab yi dajeeg boromam foofu nag yaakaar lañ ko firee waaye moo koo xam ne wóor na ko daa dajeeg boromam fal amal la jëf amalan jëf saalixan jiw wala yushrik tëb muy bokkaale bi ibadati rabbi ci bokkaale ak boromam ci jàmm boromam ahadun kenn allahu yàlla rabbi mooy sama borom wala ushriku duma bokkaale bii ci am shay an dara wala xawla amul benn xeetu pexe wala quwata amul benn xeetu kàttan illa bihi ndara nag ci am allahumma yow sunu borom ijal naa yàlla nga nu def minal muttaqina ñu bokk ci way ragal ña ragal yàlla nag noonu lañ koy firee waaye baatu taqwa li muy firi mooy wattandiku wattu yàlla bañ a dajeeg moom ci moytu la muy ay tereem ci topp ay ndigalam ndax yàlla ragal ko amul benn njëriñ li moytu yàlla wattu yàlla lay firi almuttaqina mooy ñi wattu yàlla ba duñ dajeeg moom ci lu noonu alladina ñi nga xam ne tataqabbalu da nga nangu minhum ci moom wala tajal naa te yàlla boo nu def min alladina ñu bokk ci nga xam ne dalla sànku na saa yoom seen i jëf fil xayaati dunya ci dundug àdduna gi woom te ñoom yaxsibuna ñu jot annahum naka ñoom yoxsinoon dañ rafetal sunaan jëf yàlla na yàlla musal ci ñi nga xam ne dañoo sànku ci dundug àdduna gi te defee ne ñi ngay def lu baax. njàpp safan juróom-ñaar la waxee moom dal kun moo di jonj wa fawrun ak gaaw niya ak yéene fi bad ihi ci ba mi tàmbale wala yéen itam yéene rafa hadasin yëkkati ab toj aw muftarat wala lañ farata jëm bëgg a def aw istibaaxatan war a daganal li mam nooxi ñeel luñu tere loo xam ne arad loolu gaaroon na ko waaw mu ne bu yéene faratee njàpp nee na juróom-ñaar la ba ci njëkk mooy yéene ñaareel ba it mooy buy raxas muy jonjaale ñetteel ba mooy gaaw gi nag teg ko parax waaye boo defee per cër bala ngay defaat ba ca topp rek ngay balaa fen ni nga def ba ca topp waxas lu ba ci ak raxas xar kanam nga xas doo ak raxasam aliyada yi ni ñaari loxo ya wa masura asin ak masa bopp ba xas doo ak raxasam it rijjilee ni ñaari tànk ya waaw mu ne kon juróom-ñaari farata yooyu mooy faratay njàpp mooy yéene bu njëkk ba ñaareel ba di gaaw ñetteel ba di jonj ñeenteel ba di raxas xar kanamam juróomeel ba di raxas ñaari loxoom juróom-benneel ba di masa ab dem ba juróom-ñaareel ba di masa raxas ñaari tànk yi ba ci dojar ya waaw wal fardu farata ba nag xama matale na majmaal usnayni dajalookaay ñaari nopp ya wal mirfaqayni ba ci ñaari tomb wal mirfaqayni ñaari conc yi te xama matale na wal kaxbayni ak ñaari dojar ya yooyu bu ñu waxee ne iza xumtum ila salaati faxsulu wujuhakum wa aydikum ila al marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al ka'bayn booy raxas bu ñu nelee ci conc li da ngay duggaali biir conc yi ci biir la bëgg a wax bu dee nopp yi lépp ngay jël bu dee dañ ne dojar yi tànk yi dojar yi da nga xam da nga war a àgg ba ca dojar dugg ci biir li nga raxas xalil asaabi ya day baaraam ñaari loxo ya wasaxar waccin ak kawaru kanam ga ida zahar feeñ na aljildu darba min tahtihi ci ak ronam ñoo ngi sant bu baax a baax ci kàddu yi fi jaar yëpp ci ñu kilifa yi ak tàmbali gi nga xam ne tàmbali nañ ko liggéey bi di ñaan suñu borom defal ñu ci tawfeex ci barke Cheikh Mahamadul Fadil kon ñuy xamle rek ne njàng mi tàmbali na bis ni ki tey incha allah muy doon diggante samedi ba àllarba comme niñ ko xamee ci dëkk bi rek ginnaaw takkusaan yi lay doon buñ sëlmalee takkusaan rek incha allah ki nga xam ne mooy jàngale di Serigne Demba Faye dina fi nekk téere bu waaye nit incha allah dina la ko tëralal bu soobee yàlla. ñi ngi sant it Serigne Daara yi nga xam ne ñoo fi teew ñëpp di sàkku ci ñoom it bu ñu amee ay donga yoo xam ne mokkal nañ te toll ci jàng ñu ngi leen ci barab bi ngir liggéey bi gën a am solo gën a yaatu sëñ bi fi jàngale it yaakaar naa ku ko xamut it dégg nga ko yaakaar naa ñun ñii ñu bëree bëri jaar nañ ci ay loxoom ci majaalis Sëñ Aafiya Buso jàmbaar loolu macha allah kon ñi ngi sant ñëpp baax a baax jox sëñ bi mu ñaanal ñu bu ko defee ñu mën a dem ci jumaa ji julli te yeewee ko bisimilah.
يبرأ بلا بد وفاز بالخير محمد طبيبنا الحكيم أزكى